على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعليكم السلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santal yàlla bu baax bi mu ne ma yéen fekk waat jotaay bi di ko ñaan mu nangul na ko te defal na ci ngën ji njëggalam ak tawfeexam ak barkeem daraja sëriñ bi ginnaaw loolu noo ngi sàkk nu ñaanal sunu mbokk mi nga xam ne moo fi bàyyi ko muy Cheikh Ndigal Sall bokkoon ci ñi nga xam ne daana ñëw ci jotaay bi bu yàgg yàlla dogal mu doon jànge fii te noppalu keroog ajjuma bële doonoon ku jàmbaare te bëgg lu baax te teel a sóobu doonoon ku ràññiku itam ci xam-xam ak bëgg lu baax kon noo ngi ñaan ngeen fàttali ko ci ñaan te ñaanal mboolem ñëw way dawlu ji rek moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk di teewee jataay bi ñu koy njëkk a tàmbali yaakaar naa ëpp na fukki at ak nangam bokk na ñi ko njëkk di teewee moo bàyyi sëriñ jiite ginnaaw bi mu fi jógee saa yu ma saa ñëw ci dëkk bi faaw mu ñëw teewe ko jataay bi kon noonu ñaan yàlla yërëm ko te dolli ko njëggal te yéegal ko ca àjjana yi gën a kawe te wanale kook sëriñ bu mag ba ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag liñ ci jàng rek mooy adduna moom mi ngi dox ay jéego mi ngi dem kenn ku ne ci nun maanaam bis bu xëy rek bis bu set rek boo wàññi ko ne sag dund adduna moom ni ko yàlla bindee kenn ku ne li nga am ci fan doo ko weesu mukk ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saaqatan wala yastaqdimuna bu dee nag bis bu wéy rek boobu bis moom dem na moom ci sa dund dootu ñëwati itam noogu dem daanaka rek mu ne ni googa dootu delsi waaw di Ahmad Shawqi yaakaar naa moo ko daqaatu qalbil mar'i qaidatun lahu inna alxayata daqaiqun wa thawani dund gi ay minute la ak i seconde ak lii jàll nag noo gi jàll mooy dund gi noo googu nag moom gu dem du delsi te fii nu nekk ab jaarwaay rek la boo xam ni dañ fiy jóge dem feneen te fan jëm dara du fa doy Sëñ Tuubaa mu baax ma daana wax ne nee na yow ma xëyaam ñaara fa am maw ak xuuyu maw mooy ni mbëtt di def nga xam ne bu nawet bi jeexee xam ne mbëtt moom biir nawet bi ci lay for li muy for ci gunóor yeeg yi mën a for waaye bu nawet bi jeexee nga xam ne tey tawatut dootu am lu mu for xam nga day wut am pax rek dugal ci bopp bi maw ba déwén ba nawet bi del siwaat mu doog a génn nga xam ne du lekk du naan du def dara Sëñ Tuubaa da wax ne yamal xëyaam nag wala barsax nee na barsax sax la wax nee na barsax loola ko am maw ak xuyu mooy fekkee amoo lenn loo jëf ci lu baax même boo muccee itam waaye defoo fa lenn lu baax loo mën a jëfandikoo foofa da ngay xalam maw rek waaw xuyu mooy kenn ku ne lam yor ci lu baax boppam a ko tax a jóg boppam la ko waajalal du la ci jox nga lekk du la jox nga naan foofa lañ fay dunde mooy leer gu yàlla leer googee nag fii lañ koy fàggoo ci jaamu yàlla yi ngay def fii ak yu baax yi ngay def ci la leer googee juddu loolu nag boo ci fagguwut ba àgg fee da ngay xala maw waaw mooy nekk fa rek ci tumuranke ba keroog yow maanaam bis penc ci taxaw waaye moo tax nag kon adduna moom lu mat a bàyyi xel la maanaam nit ki ngeen ànd mboolem ñi nga àndal ne ak ñi nga xam ni ñuy faatu loolu rek la la war a jàngal mooy bis balaa yàgg yow it nga def ni ñoom adduna kenn saxoo
te lu gaaw a gaaw la lu gaaw a jeex la itam ba tax na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bu yàgg ne kun fi dunya ka annaka gharibun aw aabiru sabilin nee na boo nekkee ci àdduna da nga fi mel ne ab doxandeem xam nga buy tukki bu nekk ci tukki xam nga kooku maanaam ba agsi ci bërëb ku doon tukki ba agsi ci bërëb kooku mooy doxandeem nag bu tukkee ba agsi fi bërëb foofee mu agsi fi moom du ko waajalal dara du fa nekk di sonn yenn coono yi du fa nekk di yëkkate état yu kenn xamul jëmale fa kenn xamul la muy def mooy nu mu fa mën a dunde ba keroog mu fay jóge rek ndax foofu tax koo jóg xam nga adduna nag noonu la ab jaaruwaay la boo xam ni taxunoo jóg kenn ku ne nun ñii ñëpp kenn ku ne da nga am foo jóge fu sori lan jógee ci yeneen i adduna lan jaar ba agsi fii ñu ma ko nit yàlla yi waxee alamul malakut alamul jabarut foofu la suñ ruux yi nekkoon ban waree ñëw fi nga ñëw fii nag diir bu gàtt nga fi def waaye nag diir du ko am solo la ndax fa ngay jëm ëllëg fii moo koy leeral la ngay doon ni ëllëg lii fii moo koy leeral boo fi nekkee ci sa bànneex ak la neex ne ko ci lu baax di wut adduna ak ba faatu boo àggee da nga am jafe-jafe bu rëy Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo daana wax ne nit ki ñeent yëf la am mooy nee na nit ki ñeent yëf la am mooy yaakaar na ak dundam la wax maanaam nit ki daa ne ñeent yëf la am ba ay mbokkam ca la bokk ay mbokkam ak alalam ak jëfam dégg nga ak sa jëmm la jiital sa jëmm ji moom nga njëkk am ak say bokk ak sa alal ak sa jëf sa jëmm ji fi ne man ngaa dund nii nekk ak nit ñi di waxtaan nekk sa jàmm waaye bis mën naa ñëw nga wér di xam nga moo tax moo wax ne boo demee ba xàmmeetoo lal bu nooy ak bu ñagas fi nit ki dem ba àgg foofu nga xam ne tey na lal yi lu mu nooy du ko mën du yëg sax ne lal bi mu tëdd bu nooy la ndax du am jàmm ndax mi ngi wér di koo xam ne ak méttit woo xam ne moom xàmmeetoo lal bu nooy ak bu ñagas nee na boo demee ba lam xàmmeetoo ñam wu neex ak wu naqari maanaam ñam yëpp waa sa naqari ci yow nee na boo xamal ne ñàkk nga sa jëmm say bokk fa sës say bokk itam nee na bis boo demee ba jóge fi bañ dégg nga maanaam defar la sang la jullee la jébbal la sa borom boo moom nee na say bokk ñàkk nga maanaam foofu lañ mën a yem ñoom foofu lañ mën a yem la ca des nee na mooy sa alal ji nee na buñ ko miraasee ba séddale ko kenn ku ne lam ci war a am mu am ko nee na nga xam ne ñàkk nga sa alal jooju xam nga moomatoo ko mi ngi ci yeneen loxo nee na sa jëf moo fa des jëf jooju nag moo lay gunge nag jëf jooju moo lay gunge ci biir bàmmeel ba keroog ngay nekk diir bi nga nekkee barsax ba keroog yowmal xiyaam di ñëw nee na si jëf ji bu fekkee jëf ju baax la bu dee jëf ju baax la yéenay ànd ba aljana bu dee sawaan ba nag ngeen ànd ba sa këru sawaan ba te mooy sawara wal iyaazu billahi taala loolu nag kenn ku ne war na ko xam maanaam nit ki fi ne dee ajuut ci ay gone ak mag ak ndaw ak kii ñëpp ko xam ñëpp lay dab ñëpp koy mos itam moom ñëpp ko gis itam kenn ku ne boo seetloo ñi nga xamoon ci misaal fukki at ci ginnaaw rek ñi ci bari dem nañ ñi moom ña nga bal sax yenn ñi tëdd nañ mënatuñoo jóg moo tax nag kon lu mel nii loolu rek lañ ci jànge xam ne adduna moom kër la goo xam ni moom du kër gu ñuy ngooy daal di fi ne nit ñi nag ñi ëpp ci ñoom dañoo gën a dëgmal adduna moom nga xam ne leen gën a yitteel mooy suñu dund ko jag ak nu ñu lekkee ak nu ñu naanee nu ñu amee kër ak nu ñu amee nangam fi ne ñii ñaanlu sax gis nga loolu rek lañuy ñaanlu waaw nu ñu lijjanti ko ci adduna waaw Cheikh Abdoulaye mu baax ma gis nga loolu mu waxoon ne moom nee na mboolem murit yi fii ñëw ci moom nee na maanaam mbiri adduna rek lañ koy diis nga xam ne diisuñu ko mbirum àllaaxira wala ëllëg nga xam ne loolu xam nga day mel kon seen yitte yëpp mbirum fii rek la waaw Cheikh Abdoulaye daa baax firee ko ne maanaam xëy na seen fee dañ fa seen xel dafa dal waaye loolu mën naa tekki ne yitte seen yitte fii rek la yam te loolu xëy na du murid yëpp waaye yëpp ci murid yi foofu la ne adduna fàbbi nañu bare bari na ñoo xam ne gis ñu am positif lool waaye diir bu néew nga gis
maanaam ñu dugg ci mbiri àdduna yoo xam ne tax na seen pas-pas woyof seen pastéef woyof seen diine tàmbale woyof seen xalaatin yëpp xalaatin yu matériel lay doon waaw xam nga loolu nag nit ki nag fi ne sa xel moom xol moom dañoo wax ne mi ngi mel ne ab seetu rek xol du féex maanaam faaw dara di ci tàmpe boo ko jëmalee ci garab gi ak yii nii garab yi rek moo fay tàmpe boo ko jëmalee ci miir bi ci tàmpe boo ko jëmalee ci suuf si ci tàmpe boo ko jëmalee ci marché ba ci tàmpe boo ko jëmalee ci mbirum politique yooyu moo ci ne xol moo ko seetu ñooyam boo ko jëmalee ci yàlla nag yàlla rek moo ci ne waaw ko jëmale ci yàlla ak mboolem li ak ci yàlla sëriñ bi ak yonente ak yooyu rek mooy tàmpe ci mooy toq ci xol mi waaw xol moom mi ngi mel ne onde rajo yi njëkkoon am xaw ma mi nga am ba léegi nga xam da ngay bës jàpp fenn nga bësaat jàpp fenn kon xol bi noonu la demee xol moom waxtu ne mën naa jàpp fi ne tey mbirum yàlla ak lu ak ci yàlla nga ne loolu rek mooy doon sa adduna mooy sa tund ci ngay xalaat waaye mën naa nekk nag mbiri adduna rek nga xam ne koo xam ne adduna si adduna képp mooy yitteem nga xam ne ba mu xëyee ba jant bi sox mbiri adduna rek lay waxtaane di jëw ak yu demee noonu rek yooyu nag ku ci nekk ba faatu da nga am jafe-jafe bu rëy moom loolu moom yomal xëyaam moom loolu woyof te lu mat a bàyyi xel la te luy ñëw la itam waaw moo tax nit ki wërta adduna wëru koo war suñu borom ci alxuraan boo gisee wax na nu ba tey bu leen adduna war wala taxurrannakum alxayaatu dunia du noonu la wala yaxurrannakum billahi alxarur innama hadihi alxayaatu dunia mataa wa inna alaxirata hiya daaru alqarar waaw adduna moom maanaam moo ki gént soriwuñ fi ne tey bis boo jógee adduna ci nga xam ne fii ay gént la woon daanaka di nga xam ne boo tëddee di gént da nga jàpp ne fi ne yaa ngi ci sa dëgg fi ne di dox ak a dem ak a dugg ca marché yi ak a dem ak a dikk ak wax ak nit ñi waaye boo yeew woo xam ne léegi loolu du dëgg fi ne adduna si noonu la mel ci alaxira dëgg mooy ni ko suñu borom wax lahiyal xayawaan dund dëgg foofu la am waaw foofu nag dund la goo xam dootu jeex mukk ba tax na maanaam daray adduna daa jëlul alaxira sacrifier loo sa dund fii ci ay caaxaan loolu wax dëgg yàlla maanaam waaw moo tax sëriñ bu mag bi boo gisee adduna mosu koo bàyyil dara maanaam mosu koo may dara ci boppam looloo taxoon ñam yaroon it noonu waaw sëñ mat Lamin ngay jëmmooy bu baax ma dégg naa moo daa wax ne adduna moom lépp lu ma may ci boppam rek dama ko gëne ndax man mayuma ko sama bopp dara waaw mu de dëgg nag foofu lay ne waaw mu de dëgg foofu lay ne Seydina Abdullah ibn Umar mi net li xadis bi mu wax léegi daana ca teg ne boo xëyee nee na bul jàpp mukk ne ngoon daan la fekk nee na bu ngoonee bul jàpp mukk ne da nga fanaan ba xëy suba xam nga ki nga xam ne moo nekk na foofu moom kooka xam nga moom jëf ay waxtoom dana jëf lu baax da ca teg itam ne boo wéree na nga ci def lu baax balaa wéree dee ñëw ndax wér ak wéree di ñoo ànd tey kuy wér rek ku wéy amul fenn faw nga bis ñëw nga tawat li nga mënoon lépp dootoo ko mënati tële loolu nag boo ca àggee dootoo mënatee jëf lu baax xam nga léegi nag moo tax jamono ya nga wéree ca nga war a fexe ba jamono yi ngay dundit noonu ndax dee moom lu gaaw a gaaw la te waxtu ne mën naa ñëw te itam dund gi daal lu gàtt la lu gàtt la nit ki mënta wax bu dund fi téeméeraat te téeméeraat du dara sëñ bi maanaam yomal xiyam benn minute foofu maanaam moo ëpp téeméer at yi fii benn minute foofa xam nga foofu fa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin maanaam benn minute moo ëpp téeméer at fii te foofu moom boo fa bëggee nekk ay at nekk ko ci coono xam nga loolu sëñ bi maanaam moo tax yomal xiyam lu mat a bàyyi xel la dund gi itam lu mat a xam le Sëñ Tuubaa daana wax ne fii ab jaarawaay la adduna mamar loolu bari na lu mu ko wax adduniya mamar wal axiratu hiyal maqar nee na fii ab jaarawaay la moom bitim réew la ko tudde woon fii nee na mooy dañ fee tukki si réew ma dëgg-dëgg mooy fan jóge woon waaw foofee nag am na ñoo xam danañ fa dellu waaye am na ñoo xam duñu fa delluwaat mukk ci yoon wi la ñuy des waaw li tax nga delluwaat foofee moom mi nga aj ci li ngay jëf te yàlla kenn mënu ko nax nit ñi mën nañoo xam sa kaw waaye sa biir moom yow am na loo ca xam suñu borom moom xam na lépp moom aqrabu ilayhi min hablil warid
moo tax àdduna moom suñu borom ni mu ko misaale mi ngi mel ne bu nawetee gis nga garab yi day sëq ba naat waaye bu nooree nga xam ne gëj na am ndox wala kenn suuxatu ko gis nga day ruus ba dootu amati ay xob noonu la àdduna mel àdduna moom noonu mel maanaam dara daa saxut dara taxawu fi itam koo gis mu nekk ci xéewal nii ne suur nga gis xéewal ko soppi ku nekk mu nekk ci leneen ay xajam-xajam fi ne koo ñee ñëwul boppam koo gis jàpp ne fi ne tey waa ji moom jàpp mi ngi ci xéewal koo xam ne fekk kooku bu la waxoon la muy dund wala ngeen waxtaan da nga naa kii bëgguma nekk di moom waaw moo tax suñu borom misaal nañ ko ci alxuraan ci bërëb yu bare bare wadrib lahum mathala alxayaati dunya kama in anzalnahu min alsamai faxtalata bihi nabatul ardi fa asbaxa hashiman tadruhu riyaax wa kaana allahu ala kulli shayin muqtadiran almaalu walbanuuna zinatu alxayaati dunya walbaaqiyaatu alsaalixaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala maanaam adduna moom lu gaaw a jeex la lu gaaw a naax saay la lu gaaw a ñiis la lu gaaw a seey la ka saraabin bi qiicatin li ko wax yaxsibuhu damaanu maan moogu li ñax maanaam booy dox ci tali bi ci digg bëccëg bi léeg nga mel seen lu mel ne am ndox boo demee ba àgg ci gis ne lii du ndox waaw loolu nag mooy saraab boobu nag adduna noonu rek la mel maanaam dara amu fi solo dëgg-dëgg fi ne loo dox ba àgg ca fi ne maanaam nit ki nekk gone fi ne di jàng léeg-léeg mu jàpp ne bu demee ba bàyyi jàng ba dugg ci liggéey rek moom mbiram baax wala xéwal mbir yi xéwale waaye bis bu duggee ci liggéey ci la di nga yëg ne nekkate la ma nekkoon moo gën a woyof lii ndax kër la joo xam ne ak wut boo xam ne tey li ngay wut xamoo kañ nga koy am tumuranke goo xam ne méttit wu ne coono bu ne gaa yi wut alal fi ne ak wut xaalis ña nga ca waaw sëñ Adra mu baax mi moo xamul am góor goo mos a net la xaw ma wër na am déet nag nee na daana wax ne wutum alal nee na box moo ci gën a woyof man dara woyofa ci box xam nga box moom woyofut ay box lu tax bu gën ci woyof mooy boo defee combat xam nga mën la ca fay lu bare bari te bala ngaa defaat combat xam nga mën naa yàgg xëy na loolu mu mécc mu woyof la waaye mécc mu woyof daal amut waaw bis boo jógee ci loolu itam ba taxawal kër foofu beneen coono nga fa boo xam ne moom yàlla rek moo ko xam adduna dara noppaliwut dara noppaliwut dara lu neex amu fi maanaam bànneex yëpp daa xajam fii ci adduna moo tax fii du kër goo xam ni nit yàlla yi dëgg-dëgg yàlla du leen faye fii lam leen di faye dëgg-dëgg da koy xaare ëllëg ndax fii du kër la gu xajam daal goo xam ni ak pay xaju fi loolu la sëñ mag bi daa wax radiyallahu anhu wardahu bu dee gaañu mel nii nag nga xam ne sëñ ndigal moom yàlla na ko yàlla dolli yërmaande ak njëgal jëmm ju baax la woon ndeysaan te sell te sellal te jub te jàmbaare lool ñooñu nag kenn du leen xam fene ci dund gi waaye ñooñu fene ñi cëpp ay nit yu baax la ñu doon waaw kenn mën na leen bañ a xam bi ñuy dund kenn du leen bàyyi xel kenn du leen fulla ndeysaan moom dundam mujj gi metti na lool te bari ay jànkonte waaye nag yàlla moom naka jëkk gaa ñi nga xam ne ñoom la tànn bëgg leen ñooñu lam leen di waajal ëllëg la du doon tey nit yàlla yëpp sonn fii ci kaw suuf jàmmale ko ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bu mag bi ak mboolem ñu baaxoon rek seen dund day bari xajam-xajam day bari kër day bari jànkonte mu ngoog mi ngoog kon loolu moo doon tàmbali ginnaaw loolu nag noo ngi tolloon ci doon waxtaan ci mbirum ixlaas leen tolloon rek xam nga téere bi moom dafa am buntu tasawuf am ay ponk am ay usul yoo xam ni ci la taxaw usul yooyu nag dañ ci doon wax ba àgg ci buntu ixlaas nag waxoon naa ne moom lu am solo la lu mënta ñàkk la itam ndax ixlaas moo di murit ci gàttal sëñ mu lam ñëw da nga ne loolu wax maanaam gàttal murit bu ñu laajoon loolu moo di ak murit mën nga ne mooy ixlaas mooy sellal waaw murit foo ko fekk day sellal dégg nga ixlaas mooy tax sa diine yàlla nangu ko li ngay def yàlla nangu ko lépp loo mën a jëf lu mu bari
te sellut maanaam coono jëf ga rek nga ci am waaw waxoon naa keroog ne yonente bi wax na sallallahu alayhi wa sallam te Seydina Abu Hurayrata moo ko nettali wax ne bis dafa am ku ko laaj ne ko nettali ma loo xam ne daal ci yonente bi nga ko jële te loo xam ni moom ci moom nga ko jële nga xam ne jële woo ko ci keneen Seydina Abu Hurayra wax ne bi mu ko daataa nettali xam na ñetti yoon waaw xam na ñetti yoon yoo xam ni day xam ba xamali ko ne ko day dinaa la nettali loo xam ni maa ngi yonente bi maanaam yonente bee ma ko nettali te ci bërëb bii la ma ko nettalee woon maa ngi moom kese waaw mi ngoog ki ko laajoon mooy Ashufi al Asbahi nee na damaa ñëw Madinal Munawwara gis mbooloo moo xam dañoo dajee ci bërëb di diglu jenn waaye ma laaj ñu ne ma kii mooy Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na ma ñëw ba jege ko ne ko dama bëgg nga nettali ma loo xam ni ci yonente ba nga ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sa nopp ak kàddoom gémmiñam sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma ko waxee mu ne ko waaw dinaa la nettali loo xam de yonente bee ma ko wax fii la ma ko waxee maa ngi moom képp waaye bi ma ko waxee rek naan daa binni daa di mel ne lu xëm nee ñu téye ko maanaam yëkkati ko sotti ko ndox ba mu delsi xembali ko nee na mu daal ko waxaat ne ko insha allah dinaa la nettali loo xam ne yonente bi ci moom moo ma ko wax sallallahu alayhi wa sallam fii la ma ko waxee woon fa mu waxee lool rek moom it daal di binniwaat rek daal di xamaat loolu mu def ko ay yoon ba ñeenteel ba nag ci la xembali ko nag ne ko nag yonente bi kat moo ma waxoon ne ma ëllëg yawmal xiyaam kii njëkk a tàbbi sawara ñii njëkk a tàbbi sawara ñetti nit la ñu doon ñoo xam ni kenn ki ku mënoon a jihaad la ba nga xam ne sax ci jihaad la faatu maanaam shahid la suñu borom la ko taxawal fi kanamam nee na xamal ko xéewal gi mu ko defoon gi mu ko defaloon te mooy mën a joxe sa doole ci yoonu yàlla waaw mën a joxe sa doole ci yoonu yàlla nee na ba mu xam loolu lépp mu laaj ko nag xéwal gi mu la defoon mooy kattan gi mu la joxoon loo ci liggéey mu wax a wax ba àggal suñu borom ne ko li nga wax de dara wéru ci ndax la taxoon ngay jihaad muy bëgg nit ñi ne kii jàmbaar la borom doole la kum jàmmaar lool dégg nga faat ko ne ko yow nag ginnaaw la taxoon ngay jëf du yàlla du ngir yàlla léegi demal seeti ka la taxoon di jëf mu fay la ñaareelu nit ki boroom xam-xam lay doon boo xam ne nee na jàngale na lu bare bind lu bare suñu borom laaj ko waaw ci loo nekkoon mu ne man de xam-xam nga ma joxoon waaye liggéey naa ci jàng naa alquran liggéey naa def naa nangam ak naa wax la mu def lépp suñu borom ne ko li nga wax dara wéru ci la taxoon ngay jàng ka jàngale maanaam bëgg nit ñi ne kii borom xam-xam la bëgg ne kii maanaam ku mokkal alxuraan la te mën koo jàng léegi nag ginnaaw yow loola la taxoon di jëf kon tey moom seetal la taxoon ka nga doon jaam ak la taxoon ngay def nee na kooku mooy ñaareel bi ñetteel bi nee na borom alal lay doon yoo xam ne ku tabe lay doon nee na bari lool lu mu daa joxe ak ñum daa dimbali moom it bu ko suñ borom taxawalee ci kanamam ba laaj ko mu wax ne woon def naa nangam te wax naa jàkk nangam ak nangam ba àggal suñ borom da ko xamal ne ko yow kat li taxoon ngay jëf dangaa bëggoon nit ñi ne kii ku tabe la te nit ñi wax nañ loolu ba noppi neen ñett ñooñu kenn ku ci ne malaayka yi suñ borom dana wax nañ ko daal di yóbbu sawara nga xam ne duñ ko jàpp sax ci loxoom wala yooyu tànk yi la ñuy yëkkati rek diri ko ci
bopp bi la ñuy diri sànni ko ba àgg ci paxum sawara ba sànni ko ci biir sawara nee ñett ñooñu mooy Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na ñett ñooñu yonte bi daa ne ulaika thalathatu awalu xalqillahi tusaaru bihim an-naar yawmal qiyaama moo ñi njëkk a xàmme sawara waaw bu ko dee doog a lijjanti xam nga ñii boo gisee du am njaalukat wala ab sàcc wala kuy wala ab raykatu nit déedéet ñii mooy borom xam-xam ak ku tabe woon doon def alalam ci yoonu yàlla ak koo xam ne doon jihaat ci yoonu yàlla ba faatu ca ñett ñii lay njëkk a dugal sawara te li ko waral mooy lañ doon jëf yàlla da taxut moo tax seetlal sëñ bi moom maanaam mooy lépp fi mu ne boo gisee yowmal xiyaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom wax ne ñoom dañ leen wutal ker xam nga yowmal xiyaam sëñ bi moom maanaam mbir ma day metti lool te itam bërëb bañ koy defee bërëb bu tàngalee doon ndax day am jant boo xam ne dañ koy indi ba mu jege nit ñi nga xam ne am na ñoo xam ne seen yuur yi day bax ngir tàngaayu jant bi te lu mu bax doo faatu xam nga xam foofu jafe-jafe bi mooy lu mën a mbir mi lu metti doo faatu ndax ginnaaw nit dañ ko dugal ci lu mel ne cin di ko ca baxal ay kenn xamut te du tax mu faatu xam nga loolu maanaam jafe-jafe foofu la mooy mettitu yowmal xiyaam moom daa bukkut ak lenn ndax moom lu metti doo faatu fi ne boo gisee bala ñoo lijjanti nit ñi nag dañuy taxaw ci benn bërëb boo xam ne tey juróom-ñaari fukki junni at dañ ko fa taxaw wala lu kopp juróom-ñaari fukki junni at waaw juróom-ñaari fukki junni at 70 000 ans loolu bari nga taxaw ko ci benn bërëb te loolu maanaam matut ab bis foofa léegi bu ñu taxawee juróom-ñaari fukki junni at sëñ bi nga taxaw te amut toog foofu amut leneen te jant baa ngi leen tiim te nga ñëpp ñaq nga xam ne tey sa maanaam nañu ko waxee ñaq wi day rogalaat te waaye bu rogalaatee du dem ci ki nga denal fi nga nekk lay rogalaat nekk fi nga xam ne ñaq woo mooy yéeg ba mujj da nga mën nga ci lapp fi ne xam nga bis boobu métti na léegi nag foofu daa am ay ker nag ker ya yonent bi daa wax ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne moom faaw ñu wutal leen ker moom nga xam ne moom bërëb bu sedd la ñuy doon ñoo xam ne dañ koy defal clim boo xam ne moom du njëg tàngoor moom juróom-ñaar ñoo nag boo seetloo ñi yonent bi wax maanaam sekkarab seen mbir mooy ay ñu sellal lañ woon imaamun aadil maanaam ilimaan joo xam ni daa maandoo nga xam ne li muy atte lépp ci maando la ko teg xam nga maandoo mbirum biir la fi ne tey te say jëf lay feeñ boo jëfee rek ñoo xam ne maando nga wala maandoo nga xam ne la muy atte moom dëgg mi atte du ci xam kii ak kaa yàlla rek a tax muy atte te yàlla da ci seet ak koo xam ni waxambaane la shabu nasha fi ibadatillahi taala waxambaane la dégg nga mën a dox ak ndawam ni ko gone yi waxee bàyyi ko fa maanaam wuti yàlla waxambaane wuti yàlla xam kooku la yàlla gën a soxla fi ne maanaam yàlla fi mu la gën a soxla mooy bi nga nekkee waxambaane daa am ñoo xam ne nag fi ne moom bu ñu nekkee waxambaane dañu jàpp ne moom dañoo war a dox seenu ndaw ba mbir yi jeex nga xam ne yow la nga mënoon mënatoo ci dara nga ne nag maanaam nga xam retraité doog a dem nag ci jàkk yi xam nga loolu maanaam yàlla soxlawu ko yàlla kim soxla mooy waxambaane ki nekk ci digg dooleem koo xam ne nag mi ngi ci digg dooleem mën a wuti lu ne mën koo fàbbi mën a dugg ci lu ne mën a def lu ne bàyyi fa lépp na wuti yàlla di dox ci yoonu yàlla kooku moom faw suñu borom wutal ko ker moom it ëllëg ñetteel ba mooy rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi wala fil masajidi koo xam ni daa bëgg jàkka moom xam ne foo ko fekk ci jàkka ji nga koy fekk loolu am na jëmm yoo xam ne fii ne loolu xam ne dëkk bi am na jëmm yoo xam ne maanaam jàkka ji rek nga leen mën a gisee nga xam ne yàlla leen bëggloo jàkk ñooñu xam mooy kooku yàlla la bëgg xam nga ndax jàkka néegub yàlla la kooku ba tey ci ñi am ker lay bokk ak ñaar ñoo xam ne dañoo ànd bëggante jàppante te yàlla rek a tax nga xam ne tey la leen boole yàlla la ci la ñuy daje ci la ñuy taxali ko waaw xam nga loolu ba tey gënul sellal ak koo xam ni maanaam soxna su mel na mu war a mel ci jekk akub taar da ko woo ci boppam bëgg a def ak moom ak njaalo nee na mu lànk ne ko inniya axaafullah man damaa ragal yàlla xam kooku yàlla rek a tax waaw ndax nit ki maanaam ku bëgg mooy yàlla mën ngaa mooy yàlla xam nga te kenn du ko xam ci nit ñi bokk yàlla moom dana ko xam
waaye mu ragal yàlla bañ a fekkee soxna soosé ci lam koy woo jëm nee na kookit ba tey ci ñi am ker lay doon yowmal xiyaam ak koo xam ne tey daa sarxe te li muy sarxe càmmoñam bii xamut li loxo ndeyjoor bi joxe yaa da koo nëbb ginnaaw càmmoñ bi xamu ko moo lay xamal ne beneen nit xamu ko moom xam nga maa ne kooku day def ngir yàlla xam nga mi nga ko wa rajulun dakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu ak jëmm joo xam ne daa wéet moom képp ak boromam ak yàlla nee na mu fàttali ko yàlla ba ronkoñam tuuru kooku nee na it suñu borom dana ko wutal ker fu boo gisee juróom-ñaari ñëpp maanaam nit ñu sellal lañ ndax sellal moom mooy li yàlla soxla ci jaam ñi nga xam day dugg ci lépp li pas-pas yeeg ngëm-ngëm yeeg yooyu yëpp lu ci sellul rek yàlla du ko nangu jëf yi itam julli geeg koor geeg yëpp lu ci sellul rek yàlla du ko nangu mboolem loo mën a jëf rek ci kaw suuf sellal moo tax kon mooy jur mboolem li yàlla diggee fi ne yàlla ngir mu nangu say jëf day aaje nga sellaloon ko inna allaha la yaqbalu min al amali illa ma kaana lahu xaalisan wa butughiya bihi wajhuhu loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi imaamu Nasaa'i net li mooy nee na suñ borom jëf yi lu ci sellul du ko nangu lépp loo xam ne bañ koy jëfit jëmmum taxut du ko nangu waaw lu mu bari na yàlla tax lu ko mooy yàlla du ko nangu moom lu mu bari itam na nga ko def ngir moom boo ko defut ngir moom it yàlla du ko nangu bu ko defee ab yool itam tuyaaba yeeg yool yi itam ñi ko yàllay jox mooy ñi nga xam dañoo sellal su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaxi biha wajha llahi illa ujirta alayha maanaam lépp looy def te yàlla tax di nga ci am tuyaaba bu yàlla taxul nag kenn du la bindal tuyaaba waaw bu ko defee maanaam ba ci fi ne tey suñ borom ñi muy jéggal seeni bàkkaar mooy ñi doon sellal lu ma tax xam ne yowmal xiyaam yonente bi wax na ne danañ indi nit indil ko téereb ay jëfam nga xam ne nee na juróom-ñeent fukki téere lay doon ak juróom-ñeent sijil tisaatun wa tisuna sijilan 99 maanaam téere sijil mooy ab registre boo xam ni boo demee fii ca mairie ba xam nga li ñuy def tur yi nit ñi yooyu nga xam dëkk bépp seen tur ak seen dossier nga fa maanaam xeetu moo ëpp ay téere ëpp na téere yi ñu xam ne fii registre lay doon boo xam ne bu mag sijil boobu nag mboolem li nga jëfoon lépp dajee ne nee na waa ji buñ ko indilee teg ko fi kanamam jóor ko ñu gis ne liñ fi bind lépp ay ñaawteef la waa ji daal naka dëgg mës a def dara lu baax maanaam 99 téere yëpp li ci ne mooy daal jëf yu bon yoo xam ne daanu ko jëf ak mooy yàlla yu mu daa defal jëf yoo xam ne maanaam yàlla taxul yooyu lañ ci bind nga xam ne moom waa ji buñ ko limalee ba àgg moom waa ji moom dana découragé ci maanaam dana see xam ne moom mbiram moom wax dëgg yàlla moom mbiram yàlla ci des fi ne nee na waaye fa suñu borom da koy wax ne ko yow kat duma la tooñ li nga def lépp naa la ko indil ko seen këyit soo xam ne dañ caa bind laa ilaha illa allah bu masoon a wax waaye ba mu koy wax booba da koo sellal wax ne yàlla tax nee na biñ ko indee teg ko ci balance bi ak juróom-ñeent fukki téere yeeg nangam teg ko ci beneen balance bi xam nga téere yi ñoo war a wat xam nga waaye neen laa ilaha illa moo wat moo ëpp doole moo gën a diis maanaam boo dem jëfee yëpp xam nga dañ ko tudde jëf yow ma xëy ne niñ koy defee maanaam niñ koy lijjantee maanaam loolu xëy na dañ ci mas a taxaw waaye ay misaan ak xisaab ak yooyu ñu bari niñ ko jàppe nii mooy niñ ko dégg ci turu matériel yi nii niñ matériel yi maanaam xalaatiinu matériel noonu adduna bi dana jural nit ñi xalaate lépp xalaatiinu matériel la lu maddi la waaye suñu borom na muy lijjantee mbir mi foofa boo toppee alxuraan nag dem ci wax lépp dañuy gis ne wuute naag leen ko jàppe nii fi ne tey jëf yu bon yi du am poids dëgg-dëgg waaw dëgg-dëgg moo tax buñ ko defee ci balance bi du jug dara ah dafay daa taxaw fa mu taxawoon jëf ju baax nag day am tuuti poids dégg nga loolu tekkiwul na jëf yu baax yi toujours dañuy wat nee nga maanaam yu bon yi waaye jëf yu baax moom day am poids dégg nga te itam foofu du cegee ni téere yi la ñuy teg nii waaye jëf yi la ñuy teg jëmmi jëf ji la ñuy teg loolu jëf ji ci moom la ñuy indi teg ko fa wajadu ma amilu xaadiran maanaam jëf ji moom mooy teew ñu jël ko teg ci balance bi jël jëf yu baax yi teg fi kii nag gis nga maanaam li mu jëf lépp
fi ne la tax ñu jégal ko mooy laa ilaha illallah bi ba mu koy wax da ko wax ci kaw ak sellal mooy yàlla tax moo tax nee na suñu borom nee na fa saqulatil bitaqatu wa taasat sijillaatu balance bi maanaam bi ñu teg laa ilaha illallah bi daal di diis ëpp doole maanaam sijillaat yi téere yére yëpp mu daal di mucc nga xam ne fi ne loolu moo ko tax a mucc dégg nga maanaam sellal daal ak def ngir yàlla mooy lépp fi ne gis nañ ñoo xam ne ay mbir yoo xam ne jëfuñu ko waaye dañ leen ko bindal ci tuyaaba la tax ñu leen ko bindal mooy dañ ko yéene woon te bañ ko yéene ci seen dëgg moom tey buñ ko mënoon noonu lañ koy defee gis nañ yonent bi dégg nga benn ci xare yi moo xamul Tabuk la waaye wala yenn ci xare yu mujj yi ñu war a xare ji maanaam am ci waa Madina ay nit ñoo xam ne ay fuqaraaw lañ amuñu fasul ñu war a war amuñu yóbbal itam ñëw ne ko dañoo bëgg nga yóbbaale nu daal yonent bi ne ko amu leen fu ma leen aw ma fu ma leen dugal wax leen ko ne aw ma fu ma leen dugal waaye nag ñàkk mën a dem ci xare ba loolu metti leen gis nga suñu borom sax wàcce ci aaye wax ne wa ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta la ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addami xazanan an laa yajidu ma yunfiqun nga xam ne ñoom yéene nañ waaye mënuñoo dem amuñu yóbbal amuñu lu ñu war a war te yonent bi itam lim yoroon ci ay warwaay lépp jox na ko ay nit ba mu fees dem teewul nag ñu am naqawaay gis nga suñu borom da leen a bindal tuyaaba mel ne dañoo dem fene loolu fa may gën a leere fa yonent bi wax ne inna aqwaman bil madinati xalfana ma salakna shi'ban wala waadiyan illa wa hum maana fihi xabasahum al uzru waaw nee na nit lañ ñoo xam ne ña nga biir Madina waaye nee na xur wun dugg noog ñoom a ko ànd jëf juñ jëf ñoom a ko ànd li ko waral mooy ñoom maanaam ngant moo leen téye ci Madina moo tax lu am ci fi ne gis nga Seydina Ousmane Ibnu Affan keroog yaakaar naa Badr la bi ñëwee dañ ko sédd ndax la ko téye woon ngant la muy soxnaam sax doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko téewoon tax tee dem ca kii ba moo tax kon tawfeex ji nekk ci sellal daal mooy moom dalay may sax yow loo jëfut ñu bindal la ko loo jëfut te yéene ko ñu bindal la ko waaw sellal képp moo mën a wëlbati jëf joo xam ne aada la jëfi aada la mu wëlbati ko mu dig jaamu yàlla fi ne booy lekk boo ci yéenee dëgërlu ba mën a gën a jaamu yàlla ak li ni demee yu mel noonu yéen xam nga loolu dañ lay bindal tuyaaba yi maanaam lekk gi dégg nga mboolem li ngay def lépp ci fi ne tey loo ci yéene rek waaw fi ne dañ la koy bindal tuyaaba ja innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa waaw sellal waxoon naa ne dafa am ruuxaaniya bu ci ne boo xam ne bokk na ci li muy gën a def mooy di dox sa diggante ak seytaane mënta àgg ci ñi nga xam dañoo sellal fi ne illa ibadaka minhumul muxlasina seytaane wax na suñu borom ne ko ñëpp laay taxaw ci seen kanam maanaam jaam ñi dinaa leen gàllankoor ñoom ñëpp kenn du la wut si waat seytaane fii ci kaw suuf fi ne mi ngi liggéey boo xam ne fi ne kenn mënta xam maanaam liggéey boo ni mu toll te mooy yàq pas-pas yi maanaam fi ne tey tubaab yeeg yéen yow nga xam ne seytaane moom da leen a jàpp tëj moom antum usaara ni ko sëñ bi waxee maanaam seytaane da leen a jàpp moom tëj leen ci kaso boo xam ne moom lañ bëgg rek la mu bëgg moom seytaane ci lañ ne tàmbalee ko ci gëmloo leen ne yàlla mu amut nga xam ne day mel ne ak yow la ko def ci ñoo xam ne maanaam da ko rafetal ci seen kanam yàlla moom xel mënut a daj ne amut moom loolu moom xel mënu ko nangu ak fii nu ne nii ak li fi ne ci adduna bi ak li fi daje li war a daje ngir ñu mën fee dund loolu moom xel mënut a nangu ne amul ku ko nosé moom loolu xel mënu ko nangu ay gis nga am tubaab yoo xam ne rawatina ñuy wax scientifique yooyu ndax dañuy rus moom ne ñoom dañoo gëm yàlla xam nga kooku ma la xam seytaane mën na ko waaw moo tax seytaane moom dafa am ñoom da leen a jàpp moom tëj moom waxoon na kenn ci yonente yi yaakaar naa daanaa ko nettali nee na seytaan da ko mos a feeñu waaw. これとちょ
waaw kenn ci yonente yi xam nga seytaan da ko feeñu xamal ko ne ko maanaam nit ñi ay xeet lañ ci moom am nit ñoo xam ne nee na ni gone yi def ab bal noonu laay def ci ñoom nee na ñooñu moom mënuñu moom nu ma neex rek laa lay soppaat ko ci ñoom xam nga kooku mooy seytaan téye na ko yàlla musal ci loolu moo tax nag daa am ñoo xam ne moom mënut ci ñoom dara illaa ibadaka moo ko waxal boom sax illaa ibadaka minhumul muxlasina muxlas nag mooy koo xam ne day dund ixlaas bu mujj xam nga ixlaas mooy jëf ji bu mujj nag nga nekk muxlis bu mujj nag nekk muxlas ñett yu benn bokk ci xam nga fi ne tey ci alxuraan dañuy gis ñoo xam ne suñu borom day wax dañuy jëf ju baax am ñoo xam ne dañuy mujj nag nekk saalix al amalu saalix ki koy jëf bokkut ak ki nga xam ne dafa nekk ab saalix moom waaw ngok wa alhiqni bis saalihiina ixlaas it noonu la ki koy jëfee bu yàggee day nekk muxlis maanaam sellal gi day bokk ci jëmmam bu ko defee mu nekk ab muxlis loolu nag ñooñu nag mooy ñi nga xam ne tey moo tax loolu sellal rek moo ko mën a maye maanaam sellal ki ko def dëgg-dëgg fi ne tey lu ñuy wax waswasa am na wéradi googu gu ñuy wax waswasa mooy ay jax-jaxe yu bari loolu fi ne tey ku sellal dëgg-dëgg du da ci mucc maanaam suñu borom da ko ci musal maanaam njëlbeen gi moom njëlbeenu ak kuy sellal moom faw jax-jaxe yooyu bari ci moom nga xam day mën naa jàpp fii dégg nga ay waxtu bu jàppee ba noppi jàpp ne léegi njàpp mi baaxul mu jàppaat wala mu jàpp ne soobee da ko tax mu jàppaat loolu moom dañoo xam ne ixlaas a koy sabab waaye nag bu sellalee te sax ca moom bu yàggee yooyu yëpp day daw ndax seytaan dootu amate ci moom ndax loolu mbirum seytaane moo koy def mu ngoog fitna yëpp itam fitna yi jigéen ñeeg wala bu dee jigéen ñi góor ñeeg ndax ni góor di amee fitna ci jigéen noonu la ko jigéen di amee ci góor fitna moom loolu buntub seytaane la boo xam ne da koy def ci jaare ko ci jigéen ñi jaare ko ci góor ñi fitna yooyu yëpp nag la cee musale dëgg-dëgg sellal la nit ki sellal dëgg-dëgg dara du ko mën a fitnaal ci kaw suuf waaw te fitna yooyu maanaam dog nañ ñu bëggoon a dem maanaam dog na ay nit ko na gis li ma koy wax lu bare bare fii ci suñu école yi tubaab yi xaw fi nga gis koo xam ni ba mu ciy dugg ku baax lay doon te bëgg lu baax di góorgóorlu itam waaye ñaari weer la fay am nga gis xelam tàmbalee soppiku mu nekk ci yeneen ndax boobu jaxasoo góor ak jigéen dafa bari jaxasoo góoru jigéen nag buntu fitna la moom loolu nag boo gisee ku mel ne Seydina Yuusuf alayhi salaam ba ko suñu borom di wax musal gam ko musal ci fitna joojee wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi kadalika li nasrifa anhu suua walfaxsha innahu min ibadina al muxlasina ixlaas bokk na ci li tax suñu borom musal ko ci fitna yooyu waaw ixlaas bokk na ci tawféex ji ci ne mooy jafe-jafe adduna fi ne tey ki sellal dëgg-dëgg day mucc ci mboolem jafe-jafe adduna yi xam nga jafe-jafe adduna mooy nooy amee dara loolu nag suñu borom wax na ne képp koo xam ne daa def yitteem muy jenn te mooy yàlla rek ñor ko di yitteem nee na kooku moom damay dox diggam ak mboolem jafe-jafe adduna yëpp waaw moo tax ki sellal li ci ëpp doo am jafe-jafe yu bari ci adduna am na nag yoo xam ni moom maanaam du la gën maanaam ñàkk a sellal safaanu sellal xam nga am na tawfeex am na njariñ yoo xam ne waxtaan nañ ci lu bari xam naa ci jotaay yu weesu waaye am na yoo xam ne nag ñàkk a sellal da koy jur la ci jiitu mooy ki sellalu du tàbbi ajana loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man taallama ilman mimma yubtaga bihi wajhu llahi azza wa jalla la yataallamuhu illa li yusiba bihi aradan min addunya lam yajid arfal jannati yawma alqiyama maanaam xeetuk àjjana sax du xeeñ koo xam ni li muy def ni yàlla taxut da ko misaal ci kuy jàng rek waaye ñëpp waaw maanaam xeetuk àjjana sax du ko xeeñ maanaam kii selolu itam faw dana tàbbi sawara moom loolu it ba tey daa leer ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa ko ci ñett ñooñu yi nga xam ne tey ñu ngi njëkk a dugg sawara te Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu nett li ko xadis boobu ba tey ki sellul itam ay jëfam fi ne suñu borom du ko nangu ndax ñàkk safaanub sellal mooy shirk mooy bokkaale yàlla day tekki te yàlla li ngay jëf boo ci boole leneen lu may moom rek du la nangul ba tey
nit ki nga xam ne sellalut lu mu mën a jëf lu mu bari moo pënd ñooy weesu ñoo yem fi ne suñu borom misaal na ci alquran wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran xanaa ki sellut lu mu mën a jëf lu mu bari rek moo pënd bi sorewuñ dañ koy wal ni pënd mu naaw ëllëg dégg nga mi nga kon loolu mooy gàttalu maanaam sellal daal foofu la ne léegi nag sellal moom ñi ko gën a aaje mooy ñi nga xam ne maanaam ñëpp ko soxla moom waaye ñi ko gën a aaje mooy ñi nga xam ne tey dañuy jàngale diine bu dee suñu yoon wi rawatina ñi nga xam ne tey dañuy am yittey gëstu sëriñ bi ak jàngale ko ñoom ñoo ko gën a aaje moom ndax bu dee suñu yoon wi li ko indi fii ak sellal la maanaam mag ñi sëñ Tuubaa loolu maanaam lii sëñ Mërlem Jóob da nga wax ne sellal moom moo di murit ba tax na lañ daa jëf lépp yàlla moo taxoon waaw kon li indi fii liggéeyub sëñ bi mooy sellal képp moo ko indi fii mu agsi waaw nit ñi sellal it mooy ñi nga xam ne tey ñoom la sëriñ bi maanaam jàppe ay murit ndax gis nañ sëñ Basiiru wax na ne yable na ca daara ja wax leen ne koo xam ne addunaay sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji xam nga kooku anta yow kon koo xam ne nee na àllaaxiraay sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji mooy àjjana yooyu rek moo la tax di jëf koo xam ne yàlla képp nag moo yitte mu topp xam nga kooku kon ku sellal lay wut aaya bi nga xam ne wax naa ko lu bari itam boo seetloo nga xam ne moom mooy maanaam sellal da ci feeñ mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu loolu mooy muriduuna wajha llahi dalika xayru lilladina yuriduuna wajha llah maanaam aaya boobu mooy aaya ak murit foofu yi la mooy dalilam ci alxuraan léegi loolu nag boo seetloo maanaam suñu borom foofu ñi muy wax mooy ñi nga xam ne yàlla képp moo leen ñor waaw dañuy jëf te yàlla tax dégg nga kon yoon wi moom li ko indi fii ak sellal la li ko mën a yóbbu itam ndax Sëñ Tuubaa maanaam fii Kajoor ak Bawol képp tax ko woon a jóg tubaab bi gis nañ ko mel ne Paul Marty mu bon moomu moom dara wax ne moom maanaam ñoom seen yitte tubaab yi moom seen yitte moo doon woote sëñ bi bu mu génn Kajoor ak Bawol waaw nga xam ne ba fi mu ne nii xëy na mag ñee def nañ ci liggéey yu mag fi ne mag ñi docteur Khadim Sill am na gëstu bi mu def wax nee na gis na ne 4 téeméeri dëkk tam sanc nañ ko 4 téeméeri dëkk yoo xam ne sanc nañ ko te ñoom ñoo ko sanc ñoom mag ñooñu nga xam ne fu murit gi dem rek ñoo ko fa yóbbu waaye liggéey boobu ba léegi si boo seetloo aaje na ñu ko yor yóbbu ko ci kaw suuf jëpp ndax adduna maanaam wooteeb sëriñ bi adduna sépp ko taxoon a jóg yaa ahla bari sëñ moom xam nga buy wax sax du wax ak wala fii waa Kajoor ak waaye déedéet moom yaa ahla bari lay wax yaa ahla baxri nga xam ne adduna sépp lay waxal waaw kon woote boobu ñi ko mën a taawu dëgg-dëgg man ko yóbbu fa ko sëñ bi bëggee mooy ñiy sellal képp waaw nga xam ne la ñuy jëf ak la ñuy wax ak la ñuy jàng yàlla rek a tax waaw ngoo ko sëriñ bi gis nañ ba mu demee ci bi mu nekkee ci géej gi bind na lettre borom Daaru Muxti wax ko ne ko am nay gaa yoo xam ne ñoom maanaam ay til lañ yu sol mbubbi xar nga xam ne boo leen séenee nga leen boole ci xar yi fekk maanaam ay til lañ yoo xam ne ñoo sol mbubbi xar loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkkoon a wax ne yow man xëyam ci maanaam aaxiru fii ci aaxiru zaman mujjug jamono ay nit danañ feeñ yoo xam ni ay till la ñu doon yu sol mbubbi xar nga xam ne nee na ñoom seeni xoli till la nga xam ne moom kuñ mën a fàdd ko kuñ mën a yàq ko kuñ mën a yàqal la luñ mën a def te seen kaw nag doo ko ci xam moom ñooñu nag yàlla musal waaye woote bu ne da nga koy gis ci seen biir sëñ Abdou Khoudoss moom ñoom la tuddee doggati yoon wi xuttaaw turuq yàlla musal ci ñooñu nag mooy ñi sellalut képp waaye Sëñ Tuubaa ñi ànd ak moom te yàlla rek tax ñooñu fa leen fekk dañuy sellal woote sëriñ bi ñu xam ne lii du yëmut fii ci suñ biir rek noonu du mbirum wolof du mbirum Kajoor ak Bawol du mbirum ay nit du mbirum ay mbakke wala ñu sant nen mbirum yàlla la moo xam ni mooy la yonent bu doon woote sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi doon ko yeesalal mu war a dem ci mboolem adduna sépp xam ko ndax
tax ak àdduna ak àllaxira da cee ne xéewali àdduna ak àllaxira da cee ne dund gu jag da cee ne fii ak fële loolu nag kon ñi sellal rek ñoo ko mën a kii sellal googu nag ba tax na képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci sëñ bi di ko yëngul sëñ moom mënees na ko liggéeyal ci anam yu ne waaye liggéeyal sëñ Tuubaa loolu la ca jiitu mooy fexe ba jaam ñi gën a xam sëriñ bi gën a xam lii mu doon woote dégg nga ñu tàbbi ci boole ci di ko dund ngir ñu am xéewalu àdduna ak alaxira am dund gu jàkk tey ak ëllëg waaw mën a gën a jege yàlla gën a dox jëm ci yàlla wala buntu ba ci gën a gaaw mooy buntu sëriñ bi bu ko dee loolu nag ku ca yàlla boole mooy koo xam ne ku sellal lay doon waaw adduna moom ñaar rek fi am ñoo xam ni dañuy jëf te yàlla tax bokk ci kuréelub yàlla bi xisbullahi ala inna xisballahi am ñoo xam nag xisbu seytaan ci lañ ne moo tax ñaari kuréel yooyu rek moo fi ne yonent bi da ko gàtt loon ci leer ci lu anam gu leer mooy benn kuréel bii dégg nga maanaam ñoom abdu dinaar la ko yonent bi nga xam ne adduna ñoom moom xaalis la ñuy jaamu te isa abdu dinaari wa abdu dirhami wa abdul xamisati ida utiya radiya wa in lam yuta saxita te isa wantakas wa ida chiika falantaqas tuuba li abdin axidin bi inaani farasi yi kooku mooy ab murit moom maanaam ku njëkk ki mooy koo xam ne dërëm lay jaamu ab dërëm lay jaamu ak adduna nee na kooku moom ci jafe-jafe du ci jug mukk waaw du ci jug fii du ci jug ëllëg ki nga xam ne nag moom yàllaa ko tax a jóg nee na kooku moom bu demee ba adduna jaxasoo day dem wut asruqam soo xam ni maanaam du jote kenn dara mu nekkoon nag di jaamu yàlla yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu mooy ñu mujj yan ci yàlla boole mel ne guddal nañ des naa taxaw foofu bii di ñëw nañu jël ñetti bind yi nga xam ne moo des ci wàllu ixlaas dooga nag jàll ci leneen insha allahu taala fekkee am na benn laaj wala motalee ko alhamdulilah waaw mu ne maanaam ci lu ci ay vidéo bu demee nag wérdul ma xosee vidéo de moom xam nga ijaasa moom mu mënta ñàkk ci wérdu wi mooy ki koy joxe na am ijaasa mooy ndigalul jëfe ak joxe loolu nag ka ko am mën na la koo jox ci téléphone nag xam nga day def ñaar yëpp day def vidéo day def kaddu rek jox bu direct daal moo ci gën téléphone wala yu dema noonu waaye gisu vidéo ci kii bi rek ne jël ko de lool moom taxul nga am isne moom bu ko dee wetul maaxus nag moom sëñ Mahmoudan Koso mi moom nam ko daa joxee mooy faw da ngeen di saafante xam nga loolu mënu su ko ci vidéo moom nee na borom daal moom noonu la ko joxe te yaakaar naa borom daarut moom noonu la ko sëñ mag bi joxe loolu nag xam nga mënta am ci vidéo xam nga mënta am ci vidéo mënta am ci téléphone donc di téléphone nag ku ko jël moom ci nga xam ne ka ngay waxal yéen a ngi wax direct loolu ba tey baax na ndax mi ngi aj ci jox gi rek moo ci am solo ki koy joxe teewlu jox la ko képp moo ci am solo waaye jël ko jëlu jonjoon nag loolu moo ci gën moom loolu moo ci gën mi ngoog kon waaw ma des naa def ñaan kon sëñ Njaay ixlaas waaw keroog waxtaan moom la moo doon jotaay bi weesu loolu lañ doon waxtaane mooy nag ngay def ba am ixlaas jotaay bi weesu moom lañ doon waxtaane waxoon nañ ne la ci jëkk mooy xam maanaam xam jëmmi lixlaas sellal ak daye bi mu am ak tolluwaay bi mu am ak njariñ li ci ne ñaareel bi mooy di jonjoog ñi nga xam ne dañoo sellal waaw loolu moo mun ci ñàkk ñetteel ba mooy di diglu wala nga yër jaar-jaari ñi sellaloon
loolu dana maye sellal ñeenteel ba nag mooy di ko ñaan yàlla yàlla moom lépp moo ko yor te moo koy maye ñi sellal it moo leen may ak sellal ba tax na di ko ñaan yàlla loolu ba tey ci li koy may la bokk jataay bii weesu moom ci yooyu rek leen doon wax mi ngoog sëñ bi ku sellal moo ko ñor waaw adduna de moom mandarga yi bëgg adduna daa mel sëñ bi wax na ne maanaam bëgg lekk ak bëgg naan ak bëgg nelaw yu bari ak bëgg a siiw ak bëgg daraja ak yooyu noonu am na fa ko sëñ bi wax yooyu ba tey ci mandarga yu maanaam xam nga nit ki lu mu bëgg rek da koy waxtaan lu bari koo xam ne waxtaanam yëpp mbirum adduna la koo xam ne ko bëgg adduna nga noonu adduna moom yi koy mandargaal maanaam bari na fi ne tey maanaam nit ki bu fekkee ne day bëgg daraja ci xoli nit ñi bëgg nit ñi teg ko fenn bëgg nit ñi jox ko cër di cëpp kooku maanaam ngir mu sellal da koy jafe waaw koo xam ne waxtaanam yëpp itam adduna la nga xam ne tey moom mbirum yàlla ak yooyu fi ne tey ak ëllëg yooyu boolewu ko ci waxam boolewu ko ci mbiram itam kooku li cëpp mbirum nitu adduna la loolu nag tekkiwut na nit ki maanaam wërta waxtaane ci yooyu fi ne tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp la daa waxtaane saxaaba yi wax buñ koy mënal dañuy wax ne moom fi ne buñ masaata fu wetam lépp lu ñu wax rek dana ca dugg waaye ñoom dawuñu waxtaane loo amul njariñ xam nga waaye nee na wax juñ dugg rek bu ñu waxee ci mbirum marché bi dana ci ànd ak ñoom bu ñu waxee ci mbirum dégg nga ndox mi dana ci ànd ak ñoom bu ñu waxee ci mbirum leneen mu ànd ci bu ñu waxee ci mbirum mbay mi mu ànd ci ak ñoom waaw waaye nag koo xam ne tey nu mu amee alal ak nu mu amee daraja ak lu la muy lekk ak la muy naan ak la muy sol yooyu képp mooy doon yitteem ci lépp kooku maanaam moom lañ jàppe ko bëgg àdduna waaw bëgg àdduna moom am nañ melo waaye nag àdduna mooy lépp loo xam ni tey yàlla gërëmu ko rek loolu ci àdduna lay tàbbi lépp lu yàlla gërëm nag ca dëgg-dëgg ci àllaaxira lay tàbbi ci àllaaxira lay tàbbi ndax fi ne bu dee ci col la gis nit ko xam day sol ci yére yu am solo te fekk bëggul àdduna ndax bëgg àdduna ci xol lay ne yéen sëñ mag bi xam nga ba mu koy wax da wax ne li zuhdin fiiha fanfud yadal qalbi li zuhdin fiiha tal la wax maanaam xol bi mooy bëgg àdduna xol mooy bëgg àdduna wala mu bañ ko kaw nit ki moom des ci natt bëgg àdduna wala bañ wala sawaan ba waaw xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqad du noonu la ko wax tarkuka qasdaha bi qalbin li samat maanaam xol mooy jublu adduna ma bañ koo jublu mi nga ko bëgg adduna nag yaan ci yàlla musal waaw ñaar yu bokkuñu adab moom la ñuy wax teggin moom maanaam ixlaas moo koy jur laa bëgg a wax moo koy jur maa nit ku sellut mënut a am teggin xam nga koo xam ne ku sellal mooy mën a am ay teggin moom dafa am ñaari xeet am yu dox sa digg ak sa borom ak yu dox sa digg ak nit ñi yu dox sa digg ak sa borom moom yooyu moom nit ki mënu ca àgg mukk te sellalut moom maanaam buntu ba mooy sellal moom sellal mooy di def ak a jëf ak a wax ak a am xaalub lépp sa lépp rek yàlla rek tax moo tax adab moom ci jëf lay feeñ ixlaas nag ci xol ba lay ne fa lay tàmbalee ndax yéene dañoo am lëkkaloo xam nga moo yéene dañoo am lëkkaloo waaye nag adab moom teggin moom fi mu ne ixlaas moo koy jur teggin yi fës nag moom nit ki mën na ko def te ci def ko ci ak sellal ndax yooyu say intérêt da cee ne xam nga nit ki xam nga boo ko war maalee mu joxaat la ñu war ma ji loolu fi ne tubaab yi sax dañ koy def nga xam ne tey bari na yu ñu def yoo xam ni dañoo xam ne lii mooy tax dund gee jag xam nga ñu di ko def nga xam ne de loola mën naa dëppook teggin waaye yàlla taxut waaye teggin yi nga xam ne mooy teggini biir yi nag moom yooyu moom nit mënu koo def te yàlla te ixlaas amu ko ndax yooyu moom yàlla rek moo mën a tax waaw. mooy koo xam ne daa jëloon wér bi am sëriñ bi kii mooy teel ko fa daal dama bàyyi
ba am day topp ndigal sëriñ bi wala day continuer def nga dugal boo xam daa jël wirdu bi ab sëriñam tere ko ah man de li ma xam mooy nit ki daal ab sëriñam moom xam nga sëriñ moom njëkk ngay ngay ànd ak moom am nga liberté bu la neexee moom bul ànd ak moom waxtabiri rijaala qabla soxba moom doo def ku ñëw rek nga yàpp ko sëriñ waaye boo xasee nag ba tànn ko ba def ko sëriñ moom fi ne yow da ngaa moomutul sa bopp moom lu mu la digal rek ca nga war a wéy bu la nee del wërd nga wërd bu la nee bul wërd ndax sëriñ moom kenn ku ne ak fa muy jaar ak taalibeem loolu moom moo koy xam la sëriñ ba mooy xam la tax mu aaye ko moo tax sëriñ dëgg-dëgg moom lu mu la digal rek danga ko ca war a fekk wa haythuma amaraka al murabbi famtasiril amra tasil li rabbi maa li lay may wusul ila llahi taala mooy imtisaalu amri al cheikh moo tax loolu moom sëriñ moom bu la nee bàyyil nga bàyyi léegi nag moo am ñoo xam ne fi ne nii moom mbirum sëriñ ak taalibe aada da ci tàbbi nga xam ne yow fii moom sa baay wala fii moo fi nekkoon say maam nekkoon fi nga nekk fi sëriñ bi itam baayam ak i maam ñoo doon sëriñ moom mu nekk sëriñ nga xam ne fi ne moom wirdu bi mën naa jàpp ne yow boo ko jëlee mën naa tax sa maanaam sa pësteef wala li nga daa demee ci liggéey bi wala mu daal ne la bàyyil liggéey xam loolu bu fekkee am na nag loolu moom meneen mbir la waaye dëgg-dëgg sëriñ moom lu mu la digal rek da nga ko war a def te waroo cee sax xalaat nag waroo cee sax xalaat waroo te sax bàyyi xel loolu noonu la demee ngok sa xarit waaw na fekk moom mu am isnu rek jëfee ak joxe rek wirdu mën nga koo jëlee ku ne waaye ka koy jëlee na nekk koo xam daa am ndigalul jëfe ak joxe jëli woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba calala googu dem ci sëñ ba bari na nag ñoo xam ne wirdu yi dañ koy jëlee ko joxe te amuñ ci loolu isnu maanaam calala gu jokkaloo maanaam sëriñ mën na leen ko jox waaye joxul leen ndigalul joxe te loolu boo ko ci amul sañoo ko joxe. yeneen wér yi nag yeneen comme ay bisimilah laa xam laa xamante ñaar wér yooyu ñuy joxe ngir soo ko weddee da ngay jub wala soo ko weddee day tax ngay sellal ak yooyu moom moo gën a woyof yooyu moom xëy na kala ko jox bu amee ndigalul jëfe rek jàpp naa ne war na la ko mën a jox waaye wérdu tarixa yi nga xam ne tey moo lay boole ci tarixa bi xam bu ñu wax tarixa moom wérdu wee tax loola maanaam bu ñu waxee tarixa ci suuf ci tasawuf mooy wérdu bi ibaratun anil wérdi maanaam tarixa wér daa koy jëmmal wérdu yooyu nga xam ne mooy wérdu tarixa yi nag moom daa gën a diis gën a kawe maanaam yeneen awraad yi nga xam ne ay awraad faraiya la ci biir tarixa bi ba tax na yooyu moom bu dee sëñ ma xam nga am na fu ñu ko laaj turu yàlla yeeg yii nii yooyu moo wax ne min ma azun maanaam ki koy jël mu jëlee ko min ma azun loolu mi ngi ci majmaa bu mag bi ci diwaanu Sirku Jawaahir ma azun nag mooy ko am ndigal rek ko am isnu te waaye nag boobu fa muy wax boobu la mu doon wax ci mbirum turu yàlla yi daal yooyu nga xam ne boo ko jëkkee kay jël da nga yaa ngi def zikr rek waaye boo ko jëlee ci isnu nag maanaam mbooleem tawféex yi nit yàlla yi wax ci isnu boobu lay jaar secret gaa yu baax yi ci isnu boobu lay jaar waaw jëriñul teeg ëllëg ak xeeti gaa yi gaa yi jàng yàlla tawféex dinañ ko tawféexal lépp ci isnu boobu lay jaar. wan yoon moo gën a gaaw si jël si yonent ci bi. jël ci yonent bi yëpp yoon woo jël rek gaaw na jël ci yonent bi moom mooy loo xam ne suñu borom du ko delloo dégg nga moom julli ko jot rek boo ci amee ndigal. baax na boo ci amul ndigal teewut yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam istixaara de moom ci sunna ñaari rakkaar yoo xam ne nga koy julli boo ko jullee loo ci tari baax na boo noppee nag nga toog ñaan suñu borom mu tànnal la lii may jëm nii bu dee moo gën ci man nga jëmale ma ci bu dee gënul ci man nag nga dox sama digg ak moom loolu nag amul luy gënt ak lu yeneen yooyu amu ci ginnaaw ba fu la yàlla gën a jëmale rek nga xam ne foofu moom la yàlla tànnal ñaan googu nag ñaanu istixaara nag am na xëy na mi ngi ci téere yi da ngeen ko gis mooy bi rot ci xadis ba allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika al azimi fa innaka taqdiru wala aqdiru wa taalamu wala alam wa anta allaamul xuyub allahumma in kaana hada daa tudd loola xayran li fii diini wa dunyaaya wa maasi wa maadi wa aqibati amri faqdurhu lii wa yassirhu lii wa barik lii fii wen kaana nangam wax tuddul ba tey kii bi
charran li fii diini wa dunyaaya wa maasi wa maadi wa aqibati amri fasrifu anni wasrif ni anhu loolu moo rot ci xadis ba moo tax loolu rek mooy istixaara mi ngokk sañ naa digal taalibe bi mu bàyyi julli ak koor. bàyyi julli koor loolu de yaakaar naa sañu ko nag moom loolu sañu ko xam nga loolu yàlla ko digal la ko yàgg sab taalibe maanaam moo tax loolu ab sëriñ sañu koo digle ci di ma jàpp jàpp naa ab sëriñ daal du la ne bàyyil julli ak bàyyil koor yaakaar naa loolu moom sëriñ du la ko wax. waaw li may laaj mooy defe naa daa yaatu léegi mooy comme koo xam ne maa ngi ci misaal moom sëriñ ba nga xamante ne moom ak càllale bu mu topp la rek ñu mel ni waajur moo ko ci yoon ba mu nekk xale. loolu moo ko moom yàlla doon na ci sëriñ boobu daal. xolam kooku moom mu ngi def moom xas na ma jébbalu foofa te xolam nekku fa xol de moom bu mu nekkut foofa jariñu du fa am moom maanaam sëriñ bu ngeen àndee te sa xol sëriñ moom daa aaje moom maanaam mu doy la maanaam ku la doyut moom kooku sëñ mun a jariñu ci moom xam nga sëñ ba muy wax sifaatu saadiqil muridi arbaatun nazamtuha xufatira dajaa wax ne asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat wa tarku li'tiraadi xam nga moo ca la bokk wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin maanaam tiingat moom ak ñàkk a doyloo ak ñàkk a wóolu loolu moom maanaam boo ko àndee ko sëriñ moom doo jariñu mukk ilaa yawmi din sëriñ moom daa aaje maanaam nga am siqa mutlaq doy gu wër ak doyloo gu wër ak jàpp ne sëriñ bii sax nag moom moo kawe ci kaw suuf moom nga xam ne moom man ngaa jàpp ñëpp waaye da nga jàpp ne kii maanaam amul morom ci kaw suuf fi ne li fekk àggoo ci googu wóolu moom doo mën a jariñu ci sëriñ bi waaw moo tax sëriñ moom moo tax sëriñ nag yombut xam nga am sëriñ ak taalibe nii da xam ne day am loo xam noonu dañ koy dund te mujj di aada waaye sëriñ ak taalibe moom taalibe moom lay tax mu jariñ ci sëriñam mooy nongu gu mutlaq waaw waaye nag fi ne lii sëñ bi doon wax fi ne tey boo ñëwoon tey mu bàyyi loolu julli itam fi ne tey damay bàyyi julli ndax yaa ngi dégg ndax maanaam moom yow xas nga ko ba jàpp sëriñ te wóolu nga ko te lam la wax ni am na xikma fi ne tey du jéegéen da laa jubloo bàyyi loo julli waaye da lay nattu xam nga loolu am na ci nit yu yàlla yi ñoo xam da nga ñëw ñu nattu yu mel noonu fi ne gis nañ ku mel ne Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci Ibris nett na lu mel noonu waa joo maanaam dafa amoon waa joo xam dafa amoon sëriñ boo xam dafa amoon ñetti taalibe wala ñeent moom xam na ne kenn kii rek moo ci dëggal ñi ci des dëggaluñ dañ mel ne nii rek waaye mbir yi dañuy wër rek daa am ñoo xam ne dañuy wër nga xam ne fu ne dañuy jébbalu yàlla dogal nag nee na benn bis mu bëgg a leeral seen mbir bi ñëwee fi ñu toog ci buntu néegam mu dugg ci biir dégg nga ne suur am soxna soo xam ne moom ñëpp ko xam ci dëkk bi nga xam day jaay ba fa moom ñëpp xam soxna si romb tari bi ñëw dugg ci néeg sëñ bi sëñ bi tëj néeg bi tëj bunt bi xam nga xam nga loolu say moom kenn mënu ko dégg sëñ bi bu tëj bunt bi bu ko defee tari bi moom ñett lañ ñett ñoom dañ ne kii moom sëñ bi day caaxaan dañ dem kii day caaxaan ñoom dañ daal jóg dem moom sol dal seet beneen bàyyi sëñ ba am ci koo xam nag kenn ki nga xam ne moo dëgg mooy dëgg télé bi nag moo toog nag moom la mu def sax mooy daal lijjanti ndox moo xam ne tey bu sëñ bëggee sangu wala mu yeesu lu mën a yees la dem lijjanti ñëw tegal ko sëñ bi sëñ bi ubbee néeg bi ne ko waaw diw ana gaañi mu ne ko gaa yi dem nañ mu ne ko yow loolu tee dem mu ne ko ma de damaa xam ne yow bu ma lay topp maanaam xamoon naa ne doomu aadama képp nga doomu aadama nag day faaw mooy yàlla ak dem maanaam faaw doomu aadama rek la maanaam mën naa def lu ne léegi la taxoon ma lay topp lu du wet googu xam nga wetu doomu aadama la tax ma lay topp la moom lu la yàlla ba taw feexal la ci sa xel ak sa xol loolu laa la toppee ak sa ruux nee na mu ne ko duggal ci biir néeg bi mu dugg ci biir néeg bi gisu fa kenn soxna si gisu fa benn soxna fekk sëñ bi ruuxam ci boppam moom la jëfandikoo ba def ko mu mel ne jëmmi soxna mu romb gaañi dugg ci biir xam ne du soxna du kenn ne ko xam nga lu xoromu la xam nga loolu mënu ko dégg nga xam ne sëñ moom boobu jenn jigéen dugg maanaam ruuxam la def ñaari jëmm te loolu nit yàlla yi mën nañ ko
ay jëmm yu bari lañ koy dosaale rek maanaam ruuxam la def mu mel ne jëmmi soxna soosi mu ñëw romb gaañ dugg ci biir xam nga loolu mënoo ko dégg xam nga am gaa yi jot de moom mënuñoo xam loolu xam nga moo tax moom mbirum sëriñ ak taalibe nag moom lu xóot la lu sew la ba tax na nit ki ànd ak ab sëriñ moom li baax mooy moom bu fekkee tànn nga ko ba ànd ak moom nga wóolu ko wóolu goo xam ne du am ay limite def ndigalam itam loolu wërta am lenn maanaam lu mu la dëggal rek waaw Sëriñ Tuubaa nag moom fenn la wax ne moom wax ne wa bil maasi la tuti maxluqan loolu sëñ bi ko wax maanaam mooy yàlla moom bul ci topp mbindeef moom waaye sëriñ si dëgg-dëgg de rek ñu def ci yoo xam ne kaw gi nii ak biir ga day wute te ñoom sëriñ su mag fi ne am na ñoo xam ne tey weeru koor mën nga leen fekk ca marché ba dégg nga ñuy xewlu nga ne sëñ bi moom day caaxaan fekk moom tey ci misaal daa jóge ci tukki yaa ngi dégg te li des ci bis bi xam nga may nañ ko bañ ko woor mu bañ ko woor xam nga wala mu am ngànt wala moom tey gis na ne weeri feeñ na te waa dëkk bi gisuñu ko xam nga loolu mën naa dog nga ne loolu zahiru shara moom la juyool waaye jëmmi sharia moom juyool rek moom loolu nag daa am ci doxe loolu nag ñoom buñ koy def lañ ci jublu mooy bëgg nit ñi weddi leen nga xam ne ñooñu sax duñu am taalibe nag ñoom dañuy bëgg nit ñi weddi leen bëgg kenn du leen teg fenn ñuy def yu jëf yu mel noonu waaye la ñuy def it zahiru shara lañuy juyool waaye du juyoo jëmmi sharia ba tax na fi ne tey boo ñëwoon comme li sëñ bi wax mu digal la loo xam ne tey lii kii la loola maanaam digal gam la ko digal rek maanaam wërta tax nga daal di koy bàyyi fa saase ndax mën naa am ab xekk ma tax boo demee ba gis na nag kii moom dalaa bëgg a yóbbu ci loo xam ne ak mooy yàlla la moom lu juyoo ndigalul yàlla boo xam ne nga ne ko fa ñukk nag moom ndax sëñ Tuubaa loolu la waxoon na ne fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka ku la nar a réeral nar laa jëmale ci lenn loo xam ne du yàlla du ndigalul yàlla nee na leel nekk fa ñukk borom Daarul Muxti mu baax mi xam nga loolu la waxoon mas nañuy waxtaane ci wetam sëriñ de mooy nangam ak nangam kenn ku ne wax le lam jàpp ne mooy sëriñ am ku ne sëriñ de moom lu mu la digal rek amul xalaat defal rek sëñ bi borom daal ne leen déet du noonu nag nee na maanaam ab sëriñ bu la digalee da nga koy natt ci àndaari sariya waaw nee na bu dëppoog moom nga jëf nee na bu jiyoog moom nag nga jëfandikoo la yonente boo waxoon ne man laa taa'ata lil maxluqi fii maasiyatil xaaliqi nee na bul topp mbindeef ci mooy yàlla loolu mooy wa bil maasi laa tuti maxluqa fa innahu wufiqta lan yel